aywa Babacar Fall doon dalal IFA Ciss muy Idrissa Fall Cissé ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax 7h58 moo jot jaajëfalaat encore une fois sunu téléspectateurs yi ñuy àndaloon bi 6h40 jotee ba léegi ñu ngi leen di jaajëfal ñi dugg itam ci gaar yi ñu jot a taxaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalalaat jàmm ñi soog a egsi aussi yegsi leen ak jàmm di fàttali ne Gloria mooy sponsor wu Info Matin ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di wéyal ñaareelu pàcc bi léegi lay doon ma fàttali ne ci kanam on va parler sport ak suñu invité daañu dem Côte d'Ivoire également fekk ji fa sunu ay ndaw naka noonu daaw da dina dem si jàngat bi laataa loolu Chérif mi mel ni kuy wër réseau la ñuy fekk place am ñu dem ci xibaar yi ci yaatal. aywa Chérif bu réseau bi ñëwee ñu tàmbali xibaar yi CAN 2023 ca Côte d'Ivoire Sénégal nag tey jii lay amal matcham bu njëkk digganteem la ak les Scorpions yu Gambie. yu Gambia muy kon match bu ñu jàpp soxna Fati bu tisbaar jotee 14h GMT ci Yamoussoukro stade Charles Kounabani muy premier match bu groupe C Sénégal kon nar a défendre titre am na nag ay joueurs yoo xamante ni retourné nañ ci wàllu blessure muy ñi nga xamante ni rek mooy Idrissa Gana Gueye Pape Matar Sarr wante am na ay incertitudes si Sabaly wante entraîneur bi moom jàpp na ni daal laata semaine bi di jeex gars yi dañ leen mën a récupérer xam naa bu Mamadou Ndiaye yembee sax dinañ ci ànd ak moom ci direct bi nga xamante ni kon ma ngi ñu koy defal fële depuis Yamoussoukro en attendant mënuñoo ñëwaat ci conférence de presse veille de match démb kon ñaari entraîneurs yi ak capitaine yi jàkkaarloo nañ ak taskatu xabaar yi Mamadou Ndiaye Mame Fatou Ndoye Mbissane Ndoye. match bi tàmbali na tey ci suba conférence de presse d'avant match sélectionneur bi di Aliou Cissé ñëw ànd ak capitaine Koulibaly ñu xam nañ ne équipe nationale bu Sénégal moom la ñuy xaar ci compétition bi waaye ñoom pare nañu fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Gambie xam la ne yi tamit ne match Sénégal yépp ci poule bi daanaka ay final lañu. Le premier match de la Gambie. Suñu premier match ak Gambie ci histoire mu ngi amoon 1962 tey ñun pare nañu pour gagner contre sunu ay doomu ndey ndax match bi final la pour ñun après sunu groupe yombul ndax am nañu Guinée ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Cameroun. J'ai envie de dire que c'est la pression bi lu baax la ndax dañu war a gagner nekkul luy yàq pas-pas bi wala luy yàq environnement groupe bi dëgg la ñëpp Sénégal la ñuy xaar waaye CAN bi du Sénégal rek moom moo nekk favori. te it ñun dañoo focus rek ci premier match bi ndax mooy li gën a important li am importance mooy ñu fàttali xewoon ci 2022 concentré wu ci li nga xam ne moo war a xew suba ak ci CAN bi ñu nekk nii. Sénégal fas yéene jàkkaarloog Gambie mi nga xamante ni ci Coupe d'Afrique bii ñu génn dañu dem ba quart de finale ñu fas yéene jouer seen ñaareelu Coupe d'Afrique. un miracle pour nous. bii moom moo nekk suñu deuxième CAN ci suñu histoire ñun daanaka ñun ñooy mujjee qualifié ci classement FIFA bi waaye ñun suñu objectif mooy gën a yàgg ci compétition bi gagné ay match teewul xam nañu ne que groupe bi ñu nekk groupe bu métti la ndax am na ñaari équipe yu mag muy Sénégal ak Cameroun. Sénégal Gambie di derby bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar ci groupe C bi Sénégal fas yéene jàkkaarloog équipe nationale bu Gambie bi nga xamante ni suba fii lay amee ci stade Charles Kounabani ci bu 14h jotee. muy Mamadou Ndiaye kenn ci sunu ndaw yan yabal foofa ca Yamoussoukro moom Mamadou Ndiaye sax bu dee jàppandi na. mën nañoo ànd ak moom soxna Faty ci li nga xamante ni mooy direct bi. ñoom xam naa gars yi ñu ngi waaj ngir dem ca stade ba. équipe nationale bu Sénégal war faa jongante ak ñi di Gambie Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye dafa mel ni yembagul de. waaw comme yembagul mën nañoo dem ba léegi rek ci Coupe d'Afrique bi ak match beneen tamit ci groupe C bi muy Cameroun war na jongante ak Guinée Bissau match boobu it bu tàkkusaan jotee la maanaam Sénégal Gambie buñ paree kon ca même stade ba seen ñaari équipe yi nga xamante ni ñooy jomante ak ñoom ci groupe bi danañ fa daje foofa ca Yamoussoukro bu ne ba marax weesu ñii di waa Algérie ñoom it dinañ tàmbali seen compétition ci groupe D bi war a daje ak Angola dinañ ci ñëwaat dem moom ay résultats mën nañoo jàpp ni ñetti match yi daal ay surprise ñoo ci am ndax suñ dëkkandoo yi di waa Cap-Vert ñoom it duma nañ Ghana 2-1 ci groupe B bi groupe boobee gisan nañ kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy Mozambique
doon fa jongante ak waa Égypte mu mel ni kon ñoom it xaw tuuti waa Mozambique daal di duma Égypte yi nga xamante ni jël nañ ko bi juróom-ñaari yoon Mohamed Salah moo leen mujj sauvé ci penalty bu égalisation bi daanaka ci seconde mujj. Nigéria it dafa témboo ak ñii di waa Guinée équatoriale ku ci nekk benn bal nga dugal Victor Osimhen mi nga xamante ni mooy seen star bi moom daanaka daal moo dugal biit ba fu nga xamante ni kon ñoom ñëwaat Nigéria laataa kon ñee di leen dàpp di leen ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo bu dee Mamadou Ndiaye pareegu soxna Faty xam naa di leen ñëwaat ci moom ñu wax rek ci mbirum transport commencé ko ci waaw BRT bi comme ni nga ko waxee démb dañ ko daloo ci dibéer gi tàmbali naa daw waaw tàmbali naa daw président Macky Sall moom moo ko inauguré mu mel ni kon BRT boobu di bus rapide transit dina jógee fële ci Guédiawaye mujjantale kon trajet fii ci Petersen moom nag njiitu réew mi nee na lii révolution la ci wàllu transport ba tax na sax ngir kaaraange gi moom ab unité spéciale lañ koy dénk bu waa police nationale ngir rek kon yor kaaraange gi wàllu xëy tamit ñoo cee xëy mën nañoo ëpp junni doomu aadama démb kon la jeexalee rek boobee cérémonie ci place de la nation ak spectacle son et lumière Habib Faye Pape Sangone Mbaye. Sénégal dugg ci beneen pàcc ngir coppi dem géej dikk gi njiitum réew mi Macky Sall dalloo na bus rapide transit bi ci dibeer gi BRT xel gu dal lay àndal waaye itam faj jafe-jafe yu bari ci wàllum dem beeg dikk bi te xool ëllëg itam nan lay mel. Une étude réalisée en 1998 benn jàngat bi ñu defoon ci atum 1998 la ñu yeesalaat atum 2022 muy wane ne ñu ngi ñàkk lu toll ci juróom-ñeent junni milliards ci suñu koppar at wu jot pollution automobile waral ko mën nañ jàpp ne xaaju million doomu aadama ñoom ñu jël BRT bi bés bu jot ci xel gu dal waaye itam ak ci kaaraange. 1 demi-million de personnes qui sont transportées par jour dans des conditions de confort et de sécurité. kaaraange googee sax ña ko fas yéene yor moo di benn compagnie spéciale bu police président Macky Sall di woo askanuk Sénégal ñu aar suñu BRT. aux populations de Dakar askanuk Dakar lay waxal. elles seront les meilleures gardiennes. yéenay garder lii di BRT bi parce que ce BRT est le vôtre. ndax it yéen a ko moom bu leen nangu benn yoon ñu koy yàq. oote googe ñii ñëwoon teewee dalloo gi ñu ne des nañ ci xar seen tànki tubéy. defaluñ ko ma Samba defaluñ ko ma Demba banlieue bi lañ ko defal man du ma population bi de banlieue bi laay wax ñun ci suñu jëm bopp ñun ñoo ko war a mën a sàmmal suñu bopp ndax nag nit ki ñu naan fukki nit di gas fukki nit di suul kenn moom moo fay bari waaye pax du am waaye nag c'est aux populations eux-mêmes ñu saytu ko ndaxte xam nga ni bu embouteillage amee di nga def 2 heures wala 3 heures de temps ci tali bi lii même pas 45 minutes nga jugee gàddaay ñëw fii bakkan lay laaj. suñu BRT ñun ñoo ko moom suñu alal la ñun ñoo contribuer ñun Sénégalais yi pour defar ko donc li may ñaan ak di lancer un appel à la population mooy ñu garder ko ak li ëpp solo aussi mooy garab yi nekk ci BRT bi dinañu permettre dina am solo trop ci environnement bi ak ci nit ñi parce que bien-être foo xam ne da nga fay toog di ci gis sa bopp nga am ker dafa am solo. dana fas yéene dox waaye ndànk-ndànk lay doon bu weeruk février jàllee njiitum réew mi xamle li ni mel lu toll ci junnik xëyuk ndaw des na koy am fanweer ak juróom yoo xam ne ci jigéen ñi la ñu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak benn bis des na ñi ami lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak juróom ñetti bus yeneen l'état wu Sénégal moom ne fas yéene naa jël xaajuk tarif gi ñuy fay ci biir bus bi ñi am carte d'égalité des chances noroon fay. mu mel ni kon Faty mbir ma ngoog di fàttali rek unité bu bees boobu nga xamante ni waa police la seen kilifa di inspecteur général yàgg ak ministre de l'intérieur ëllëg kon di leen tàmbali rek daal di inauguré li nga xamante ni kon moom mooy seen barab yooyu kon di unité police diggante kon Ndakaaru la ba ci sax Saint-Louis jëm ci wàllu woowu muy ay unité yu bees yoo xamante ni kon dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. aywa ñu des ba tey ci dem ak dikk bi waaye ci wàllu jaww ji la ak roplaan yi fas yéene daw diggante Ndakaaru ak Ndar tey ji itam ña ngi koy xaar. waaw bu mel ni kon vol bu njëkk bi Air Sénégal daal di commencé mu leen tundee kon ay vol domestique ci biir réew mi bu Ndar bi nag ak Ndakaaru
tey ji sax roppalaan bi kon daal dinay décoller sànq ci kanam fekk ay simili danañ teer ca aéroport international bu Ousmane Masseck Ndiaye bu Saint-Louis ndax diggante Ndakaaru ak Saint-Louis vol bi 40 minutes di ñeent fukki simili rek la koy naaw ci li nga xamante ni moom mooy jaww ji passagers yu njëkk yi dugg nañ ci 7 heures lañ ko jàppoon wante dañoo mujj am retard 8 heures lañ fii jógee ñu ngi leen di xaar kon ca Ndar diggante mi nag 40 000 ngay fay ngir Dakar Saint-Louis muy loo xamante ni kon dañoo jàpp ni rek day gën a yokk lii di transport bi am na sax suñu ndaw loo xamante ni ma nga woon ca aéroport militaire Léopold Sédar Senghor fii ci Yoff di Ablaye Diop xanaa rek ñu ànd ceeg moom mu daal di ñuy tënkal sentiment wu passagers yu njëkk jël kon avion Ndakaaru ak Saint-Louis. waaw ñu ngi ci aéroport Léopold Sédar Senghor nekk ci vol inaugural bi nga xam ne rek moom lañ war a tàmbali war a dem ci Saint-Louis fii nag xëy na ñu ngi nii di toog di xaarandi ndax dañu waroon a dem 7 heures waaye dañ ko mujj def 8 heures moom la moo tax ñi nga xam ne ñoom ñu ngi fi nekk muy passagers yi ñu ngi toog di xaar li nga xam ne nag ñoom jàpp nañ ni rek dina leen gën a yombal dem bi ak dikk bi fii ak nga xam ne moom mooy Ndar Géej xëy na sax am na kenn ki nga xam ne ci passagers yi la moom ci ñu war a dugg xam naa dañ koy woo rek moom laaj ko naka la gisee li nga xam ne moom mooy tey départ bi salaamaaleykum maaleykum salaam naka la Ousmane Ndiaye tey ngeen war a dem nga xam ne moom mooy Saint-Louis ci ñëwaat kon muy Ablaye Diop muy rek mbiram son bi nga xamante ni moom ay jafe-jafe faati comme ni ko Daouda Mine waxee. xam naa den ci ñëwaat kon moom. bu bëggee dem daal Ablaye dina moom Daouda dina jël li nga xamante ni moom mooy roppalaan gi ngir dem fële ca Ndar. 40 000 la. 40 000 Daouda de nee na 40 000 xanaa minute bu ne simili bu ne ñaar téeméer ñëpp dañoo neex jërëjëf Chérif ñu wéyal xibaar yi ci politique ak coalition Carême 2024 ñoom nag tontu nañu Thierno Alassane Sall ci wàllam double nationalité bu Karim Wade bi nga xam ne moom tudd na ko moom Thierno Alassane Sall. waaw moom Thierno moom sax nee na source yi mu am daal bir ne ko ni Karim kon dafa am nationalité bu France te ku ne xam na ni Sénégal muy constitution beeg article bi nga xamante ni mooy L27 bu code électoral bi daal wax na ni ku bëgg a doon candidat bu élection Sénégal da ngay nekk wala nga nekk sax président faw nga nekk exclusivement de nationalité sénégalaise ba tax na moom nee na ni mu doon xeexee 3e mandat bu Macky Sall kon lii jar na ko kon conseil constitutionnel war nañoo addu ci mbiram Karim Wade ba tax na kon coalition bi nga xamante ni mooy Karim 2024 moom jàpp na ne lii ay singulier rek ak mbiram boddoo xante ndax dem nañ ba wax waxu xénophobie te jàpp na ni moom Karim Wade renoncé na ci nationalité français bu yàgg te bokkam ci élection yi kon waratuñ cee nekk di ci naatable yeneen candidat tamit ñi nga xamante ni kon toll nañ ci ñeen fukk ak benn ñoom jaaw lu état bu parrainage bi nee nan bu ngoon jotee danañ dem ca délégation bu Union européenne ngir rek yoole fa Macky Sall mi nga xamante ne dañoo jàpp ni moom ak nguuram ñoo nekk ci ginnaaw ni leen baare ngir ñu mën a bokk ci élection yi ku mel ni Alioune Sarr nekkoon fi ministre tourisme moom it bokk na ci candidat yi nga xamante ni kon dinañ jiite boobee délégation ñi ngi xaajit yeneen recours faati yu jógee kon ci yooyee candidat fii ak ëllëg ca conseil constitutionnel ngir rek kon ñu dugalaat leen ci course bi loolooy seen gis-gis. jërëjëf Chérif mu mel ne kon xibaar yi buur na. ñu dem fekk ji Cheikh Diop ci yenn kaay yi ak ñu xëyee.